jëf mbokk yi ñuy topp ci www.baoltimes.com ak ñi ñuy topp ci Baol Times TV ñu ñëw ak yéen ba léegi ci wàccaayu tabaski ginnaaw bi ñu demalee ci foraayu bu mag bi ci njaareem fi mu ne nii nag présentement ñu xoolal leen tey ci alxames bi beneen daral yi nga xamante ne nii daan nañ faral di ko gis muy daralu jegaan waaye tey jii nag am benn spécialité muy ferme El Hadj Djibril Sow tey jii ñoom ñoo fi ñëw njëkk fee samp nag muy ferme boo xamante ne nii ki nekk ci bopp bi mooy Seydou Sow. waaw seen ferme El Hadj Djibril Sow lii mooy première édition bu mu def exposition ci opération tabaski li ko waral mooy ndem si yàlla si Omar Sow moo ko doon def muy suñu mag ñuy ñaan yàlla jéggal ko jiitu ji ku ne xam na nag lu baax roy ko dafa am solo ba tax na comme ko gisoon nañ mu ci doon tur ñaqam di ci am as tuut di ci yóbbu kër ga di ci jaamu yàlla ñu uutu ko ci loolee ci liggéey bi. moo tax ñu def opération tabaski bi waaye li gën a am solo mooy li ñu ko décentraliser indi ko Diourbel tey foo mënoon dem ci àdduna bu ñu la joxoon tegtal nga am repère bi. kii di Seydou Sow rafetlu na lool tamit taxawaay bi nga xamante ni autorités yi taxaw nañ fi ndaxte bu lépp yemee gannaaw yàlla ñoom dañ cee dugal seen loxo bu baax a baax. mais li ci am solo rek mooy xoolal tey jii nii daral bi ni mu mel ni ñu ko aménagé xeetu xar yi fi nekk ak liggéey bi ni mu mel ku ne xam ne kon avancement la ci élevage. waaye ci vente bi nga xamante ni ñu ngi koy def ak point focal bi nga xamante ni daal dinañ ko teg fii ci Diourbel di ci gërëm nag ci autorités yi parce que le préfet Diouk daf ci taxaw bu am solo moom ak gouverneur pour lii am Diourbel kon déjà autorités yi bu dee président sant na leen ngeen taxawu daral yi ñoom ñu taxawu leen ba tey ñu mën a am ndox am courant loolu aussi da ciy rafet ñun éleveurs yi ñu sant leen gërëm leen ci seen taxawaay jëm ci ñun. xaar dana am ak du am du manqué dana dem ak dana bëri waaye kii di Seydou Sow li mu tontu leer na ne daal dana jéem li nga xamante ni kéemtulaay kàttan la pour képp koo xamante ni bëgg na rek mu ba nga am. xam nga boo xasee ba dugg ci point focal rek daanaka nga démarrer sa vente munoo estimer ne fii laay yem li am solo mooy ñu ngi jëndaat ñu ngi jaay parce que nit ñi ñu ngi ñëw di jënd ci xar yi ñi mën a jënd ñu ngi yóbbu denc. ñi mënul denc ñu ngi bàyyi ci daral bi loolu moo tax suñu point focal bii nii bépp xar bu am morceau bu jaune jaay nañ ko xar yi nga gis yëpp ñu am morceau yu jaune ñu takkal leen ko dañ ci def tur ki ko jënd bàyyi ko fi garder ko parce que ñoom amuñu fu ñu denc ñi mën a yóbbu nañ léegi nag clients yi nga gis ñu ngi nii toog ñi ngay xool xar yi il faut dara impérativement ñu am produit bu ñu leen présenté loolu moo tax mënoo ne estimation bi fii laay yem da ngay jënd ñaar jaay benn léeg-léeg nga jënd ñaar mu dem ci bés bi kon noonu la ñuy continuer ba veillu tabaski incha allah. waaye ku wax loolu tamit wax wàllum prix bi déglu Seydou Sow. xar yi ñu ngi varié de 100000 à 700000 képp ku def 100000 francs di nga am xar ba 700000 francs fourchette bi foofu lay tourner mais vraiment li ci ëpp ci li ñuy jaay mu ngi toll ci 150000 200000 barème bi noonu lay def 150000 200000 moo ëpp ci qualité xar yi nga xamante ni moom la population bi jënd. gannaaw nemmeeku saa su ne tabaski ay maanaam sàcc gi day bëri loolu Seydou Sow nag taxawal na sécurité bu am njëriñ boo xamante ni jël na matukaayam pour yooyu yëpp mën kaa bañ a dal. sécurité bi moom li ci war rek mooy jël ay agent de sécurité bu guddee ñu fanaan di surveiller xar yi bu bëccëgee aussi am ñi nga xam ñu ngi assister di xool beneen bi mooy enlèvement yi aussi am na ñu koy xool bépp xar buy génn aussi dañ koy marqué ñu xam nombre de moutons yi nga xamante ni moom moo génn ci stock bi ak ñi nga xamante ñu am ci entrée stock bi. Seydou Sow mu ngi tamit woo ñi nga xamante ni mooy Bawol yi ñu def ko seen fi bopp. dama leen di wax ñu ñëw parce que li ci gën a am solo mooy doomu Diourbel yi nga xamante ni ñu ngi fépp ci àdduna war a ñëw tabaski léegi lépp lu ñu doon wuti foofee am na Diourbel ay moutons de qualité ba pare yomb soo gisee xar yi teel a jar nga xam ne prix abordable la xar yi fi jaay 150000 ñi ñëw ñëpp dañ naan la lii for la mais loolu moo ci am solo da ngay jëndee fukk jaayee fukk ak benn for ci dara mu barkeel nga mën ci am li nga ciy soxla ci liggéey bi loolu moo tax ñu daal di ko doxee noonu di ci woo doomu Diourbel yëpp nag ñu ñëw ci point focal bi nekk daral Kër Jegaan ñu ngi fi ak ay xaru qualité yu yomb bu ko defee ñu tabaski ci jàmm ñaan ñëpp am jàmm ñu profité ci occasion bi di ñaanal gouvernement bi bees bi nga xamante ni ñoom la yàlla teg suñu kanam di wax ni ñoom seen jàmm mooy suñu jàmm ba tax na aussi ñu ngi ñaan yàlla ñu am jàmm am ndam ci doxalin bi nga xamante ni ñu ngi koy doxal ci Sénégal te ñu gën a focus ci liggéey te ñu xam ne bu ñu àndee liggéey rek yàlla mën nañu suturaal ñu am ndam am Sénégal bi ñu soxla lu am solo la.